salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp waaw lii nag tey ab tontu la ci mbokk yi nga xam ne dañuy laaj toujours di laaj rek di laaj loo xam ne lu xorom la nag ndax comme garab yi la ñuy wax ci wàllum paj ñoom ñu ngi laaj ndax nag li mag ñi daan faje ci wàllu alquran wala ñaan yi moom xëy na laal lu xanaa loolu daa doxut ba ñun ñu topp garab yi rek wax dëgg yàlla laaj la yoo xam ne dikk na ba sonn mënee su ñàkk a tontu nag wante maa ngi xamal ñu bëree bëri ñoo xam ne xëy na loolu dañ ñu koy laaj waxtu wu ne kay ñun suñu jëfandiku sax ci wàllu paj da nga naan li ci gën a bëri ci wàllu ñaan wi la ndax loolu am na tegtal yu leer duñ ci jàll fenn lu may jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ko daan jëfandikoo it bi mu fi jógee ñu baax ñi saaba yi yëpp ñu ci bëri daan ko def ba ci suñ mag ñu baax ñi nga xam ne tey ñun noonu lañ ko gisee it ñu daan ko def kon loolu lu wér la luñ gëm loo xam ne di ko jëfandikoo it xëy na barab bi rek moo laaj lu mel noonu nga xam ne bi ñu koy sos dañu sarta woon rek ci wax ci garab yi wax ci wàllu science nga xam ne da ngay xam ne lii nangam wante li ñuy jëfandikoo ci wàllu ñaan ci wàllum paj moo ëpp fuuf li ñuy jëfandikoo ñun ci wàllu garab yi te it sunu gëm-gëm ajuwul ci garab yi ndax dañuy gëm ne liy faj moom ci suñu borom lay jógee te loolu mu ngi tàmbalee ci bayit bi may wax yaa man yëruma dafa kulli daay falaa tufaarix man la ba shifaay wa duma lay fil masaay wa sabaa wa rasan tanal shifaan wa falaa bi isni rabbina jooju mooy ndigalu suñu borom lépp luy am ci lay am te alquran boo ci demee tudd na baatu shifaaw ñeenti yoon benn bi ci lem la ko tudd yi ci des yëpp ci alquran la ko tudd kon nga xam ne tey buy fekkoon ne faj dañ koo xaaj ñeenti xaaj trois quarts bi yëpp mooy ñaan yi ak askar yi ñuy sikar ak yu ñu mel noonu kon benn bi dong mooy loo xam ne moo jëm ci produit gàncax yeeg produit chimique yi ñuy yëpp kon nag xam nga ne mos ñett mos benn mënu ko man wante xëy na suñu gëm-gëm ak ñi nga xam ne xëy na ñooñu yilif nekk ci produit yi ñoom moo tax mu mel ni bële dafa nëbb waaye ñun fi ñu jàngee woon ak fi ñu yaroo wax dëgg yàlla li ci ëpp ci seen am paj ci wàllu ñaan lay ne te ñaan yooyu wax dëgg yàlla ay njëriñam kenn mënu ko werante li ma ciy nettali yëpp xëy na yu gàtt jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne def na ko ñu gis ko te foofa rek doy na nattukaay lu ñuy wax bu ñuy wax ci diine moom lépp lu ñuy wax rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tàmbalee tënk ko suñ ci amee dalil yu leer suñ ci amul dalil yu leer ñu dara seet ñi nga xam ne tey ñoo ko wutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne jëfandikoo na lu bari ci wàllu ñaan ci wàllu tawat loo xam ne gis nañ ko mu saafara biñ ciy tàmbalee Sayyidina Aliyu radiyallahu taala anhu xare boobu ñu doon wax Xaybar dafa wanentu métti ba bi ñuy dem wax nañ sax yonent bi da ko waxoon ne ko drapeau bi ñuy xare ji moom la koy jox waaye la ca am mooy wanentu woowu dal ko daldi xisa bu gudd la waaye dañ koy dagg li ci ëpp njëriñ rek mooy saafara bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam def na ko diggante moom ci na wanentu woowu bi yégée ne Seydina Ali moom dafa tawat te mooy wanentu métti woo ko dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woo ba mu ñëw rek mu ñaan ci loxoom rek raaye ko ci kanam suñu borom teggilo la ba drapeau boo ci la ko jëlee wa dem ca xeex boobu ba xare ci ba def ci lam def kon loolu wax dëgg yàlla luy tegg la na ñaan luy jëriñ la lii gën a yéemewaat sax ci beneen yoo xam ne tey ci wàllu ñaan loo xam ne ci wàllum paj nga xam ne ñaan képp moo saafara loolu wala muy jëfandikoo benn garab am na benn xare Xataada defe naa ñu bari ñu ngi koy dégg ñu jàng siira daa dem ci xare óot ñu luqi bët bi jam ko xej wala fett ko bët bi bu xeeku génn ba ci biti mu gàdd ko ba ci yonent bi mu won ko yonent bi delluwaat jël ba ci bët bi raay ko mu melaat na meloon te loolu du dara lu may ci barkeeb
ñaan yooyu wala sax barkeem loxoom boobu loolu kon wax dëgg yàlla werante su ne ñaan am na njëriñ moo ëpp njëriñ fuuf sax laa wax ci wàllu garab yi moo ko doole fuuf waaye xëy na fi ñuy waxtaane ñun toujours ci wet googu lañ ci waxtaan moo tax mu mel ne léegi ci loolu lañ tënku waaye tënkuñ ci loolu li ciy doolee kuy it am na beneen xare boo xam ne benn waay gor nañ ko jaasi ci tànk bi ba tànk bi dagg bay lang mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam raay rek lu mu ñaan raay tëfli ci rek raay tëfli ci tànk ba delluwaat mel na meloon xam nga loolu lu tembaree noonu wax dëgg yàlla loolu ndegam lu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu te yii may wax nii yëpp xëy na bëgg lu gën a wér waaye lenn lu ne mënoon nañu laal baaraam ci fii nii ñu ne ñoo xam ne ñi ñuy dundal ñoo xam ne ci suñu mag ñii yoo xam ne jëfandikoo nañ ci lu wér loo xam ne ñu koy tëj nga xam ne loolu moom amul werante am na keneen ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbat ko boobu fekk mu ngi tawat ju métti yonent bi jël ba raaye ko ñaan tëfli ci am nañu sax jàpp la def jàppit moom mu jël ko rek naan ko ci la yàlla doxee mu wér loolu dem na ba dund fi lu mat juróom-ñeent fukki at yoo xam ne daara mosul ko feeñ juróom-ñeent fukki at yoo xam ne boo xoolee sax da nga am xale la benn luy jeexit loo xam ne luy tekkale ak màggat loolu doo ko fekk ci moom kon gis nga ko loolu wax dëgg yàlla lu gën a wér loolu yaakaar naa ne kenn mosu ko gis am na ci beneen ba tey saaba yi koo xam ne demoon na ba tawat tëdd lu yàgg ci lalam ba yëf yi métti lool ba yëngu yëg ko sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abubakar ñu dem seete ko ba mu agsee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan ci ndox rek mu jàpp ñu ne da ko jàpp sax léegi ñu wis ko rek mu ximale ko ci la doxee wér ba loola doon ko sonal léegi ci la dëñ te loolu itam ma wax ni fii nii boo xoolee ci suñu mag ñii lu mel noonu jëfandikoo nañ ko ñu di ko gis man gis naa ko gisatu ko kon ñaan yooyu wax dëgg yàlla dafa fekk kenn werentewulal ak mën a saafaraam waaye comme barab bi ñuy waxtaane loolu ci garab yi lañ ko tënkoon rek moo tax ñu ko waxtaane waaye ñu ngi saafara ay tawat yu garaaw yoo xam ne tey ñoo gën a garaaw yi ñuy wax ci groupe bi ci wàllu ñaan yoo xam ne ñu ngi ko ciy jëfandikoo am na ba tey koo xam ne jamono bi sallallahu alayhi wasallam moom sax de moom la waxoon moo gën a garaaw daa ñëw wax yonent bi ne ko man daal tawat ji ma daal mooy daanaka damay mooy yàlla rek surtout daf maa yéenale ci jigéen waaw tawat ji ma daal daf maa yéenale ci jigéen ñi rek xawma la ko yonent bi ñaan rek ëf raay ko ci dënnam bi loolu ci la mujjee dëñ ci moom ba nga xam ne tey mujj na jubin woo xam ne jéggi na te loolu ba tey moom itam lu ñuy jëfandikoo la ci jamono ji toujours nga gis koo xam ne xëy na melokaan ba mel ci wàllu lu ko dal wala lu muy jëfandikoo loo xam ne wala melokaan bu mel ci wàllu yi muy sàmmante xëy na du ko mën ci ñaan yooyu lañ koy fajinu yéemi woo xam ne suñu borom mën na cee def tawfiix ba loolu saafaro kon gis nga yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne wax dëgg yàlla yu jógee ca sunu borom jaar ci yonent bi ba wàcc ba ci fii bi ma ci tegtaloo boo xam ne sax lu bu jege fii li gën a wér gis nga fi démb am na ko fa laaj maatu jaan ku jaan maat garab yi ci baax waaye ñun fii ñu ne jaan matt na fi nit mu dëkk na ma jaan daf ma matt dama am lu ma matt sax la war te gis naa ko dama soxna ñoom am na lu matt gis naa ko yàlla xam na ne booba bi ma waxee loolu dama tiit ba fàtte garab yi nga xam ne tey yoroon naa ko sax ci yu mel noonu wante ñaan yi lañ ci ñaan tëfli bam ni moom yëgatu ko mu dem tëri yàlla xam ne jóg naa ci guddi gi sax dem seete ko ci guddi gi ba xam ndax est-ce que kii li ma ba ma dee mu ne ba ma fa jógee laa ko yëg ba mu xëyee moo duggi marché dem togg añam bi te loolu du làqu fi du lu leen fa de ñaan yi képp ñu ñaan kon moo wax la ne ni ñuy waxee garab yi ci barab yooyu ñu ko waxee xëy na moo tax waaye ni ñu gëmee ñaan yii moom
gëmuñu ko sax léegi leen te gëmi ñaan gi du dara lu may gëm kàttan ak suñu borom gi xam ne lépp loo xam ne tey soob na ko ci li ngay def rek suñu borom la ca fekk su ko defee nag li ci dañ ñaan yi nag xam nga ñun li ñuy def mooy da nga yaakaar nag li nga wax ni direct mooy am déedéet man nga ñaan nag lii mu amee nii waaw wala nga ñaan ko sax doo ko gis ñu denc la ko ba ëllëg wala nga ñaan ko ba noppi ñu wëttee ko def leen loolu nag du sur lay am waaw loolu nag ñun dañ ko dul gëm waaye loolu soo ko gëmee moo tax yàlla xam na ne ñaan yi ngay gën a gëm sax ci wàllu garab yi dafa fekk ne garab yi dañ ci toll di ko wax rek waaye ñaan yi nga xam ne tey ñu ngi ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mag ñu baax ñi moom lañ gën a gëm te ñaan yu bokk na ci yu baree bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko su nit ki yëgee loo xam ne léegi day métti ci yaramam mu jàng ñaan yooyu suñu borom mën na ko cee fekk ci lu wër loolu li ci gën a jiitu gis nga jàng faatiha ak lum mën a yëg jàng faatiha juróom-ñaari yoon ayatul kursi mu jàng ko moom itam juróom-ñaari yoon mu jug bàqara amana rasulu bi nga amoon sa jëlee mu jàng ba noppi jàng Falaq ak Naas bu ci nekk mu bàmm ko ñetti yoon lii mu def ko ci ndox di ci naan di ci diw lu ko gën a wér ci ndigalu suñu borom gisee su ko ndax saafarees na ci tawat yoo xam ne yaakaaroon ne sax loolu du saafara mukk am na ci ñaan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaanit di ko ñaanale ñi tawat ndax am na ko mos a ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu am lu mu ko digal allahumma rabbi naasa musibal baasi ishfi anta saafi laa shifaa illaa shifaa shifaan laa yuqaadiru saqaman loolu su ko nit ko waxee ñetti yoon def ko suñu borom mën na koy saafara ci sax ñaan yoo xam ne ba tey dañ koy ñaan ci yu mel noonu bismillahi arqiik min kulli shay'in wala min kulli daayin yusiik min kulli nafsin aw aynin xaasidin allahu yashfiik loolu wala bismillahi nga wax ñetti yoon nga wax a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaafiru loolu nga wax ko juróom-ñaari yoon fekk yaa ngi koy wax di raay ci li ngay liy métti yàlla xam na ne gisuma loo ko mel ci loo xam ne day saafara ci tawat bu mu mën a doon am nañ sax beneen ñaan comme riwaay bi mu wax noonu allahumma rabbi naasa ishabil baasa wasfi anta saafi la shifa illa shifa shifaan laa yuqaadiru saqaman loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne daan na ko ñaanee lu baree bari loo xam ne ci wàllu saafara te loolu it mag ñu baax ñi ñu xamit xam nañ ci ñoo xam ne li ñuy saafara ci wàllu tawat googu du lenn lu may ñaan yi nga xam ne léegi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee woon ak yeneen yoo xam ne sax xëy na mënee su ko tënk wante daal ci doon laaj ak ñii laaj lu bëree bëri nga xam ne day daal mel ni dañoo nekk ci garab yi rek bàyyi ñaan yi déedéet xëy na dafa am loo xam ne mënee su ko siwal ci kaw waaye bu dee li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk moom mënees na ko wax ñëpp da ko dégg maa nag li ci ne li ci des nga xam ne léegoo-léeg mën naa am lu ci wax loolaa tax rek yu mel noonu xëy na duñ ko tudd ci barab bi wante ni ñuy fajee ci wàllu garab yi noonu la ñuy fajee ci wàllu ñaan yi ñuy jëfandikoo te muy feeñ ci loo xam ne sax da nga naan sax lu fa la njëriñ la gën a ëppee ndax loolu moom su agsee ci suñu borom moom day faxas ba mu set wécc loo xam ne def ci kiimaan yoo xam ne jéggi na dayo kon daal ñu ngi xam le ne wax dëgg yàlla du ñaan yooyu dañ ko teg jël garab yi teg li ma wax ni baatu sifaaw ci alxuraan ñeenti yoon la dikk baatu sifaaw boobu am na nag yeneen yu mu tëggoo waaye bu dee usine bi ñeenti yoon yooyu borom xam-xam yi wax nañ ne benn bi dong moom la tudd ci wàllu produit yi damay lem ci la produit yëpp di dugg produit naturel yi produit chimique yëpp ci la dugg kon ñett yee ci des wax dëgg yàlla benn boobu mënu ko féete koo mukk nag boo ko xoolee nit yàlla yëpp daanaka ci lañu yemoon sax ba lu baree bëri waaye lii nag dañ ko feeñal ba xam ne moom itam garab la yoo xam ne wax dëgg yàlla njëriñ la yoo xam ne suñu borom a ko tëral wàccee ko fi ñu di ko jëfandikoo loolu rek lañ ci jublu jërë ngeen jëf